jëmm ji ngeen di gis mi ngi wuyoo ci Ngor moom ak jabaram ñoo bokk benn ndey ak benn baay waaye moom xamu ko. histoire bu doy waar moo nekk nii ñi ngi leen di ñaan ngeen teewlu ko te bu dee da ngeen a bés bii la seen di les voix d'Afrique en wolof ngeen daal di abonné activer cloche de notification bi doo leen rateeti suñu benn vidéo bii la seen dinañ fi waxtaanee lépp lu jëm ci taarix histoire kon abonneel te teewlu. jëmm ji ngeen di gis mi ngi wuyoo ci Ngor nag papam ak yaayam ay néew di doole lan maanaam seeni am demeewul noonu ñuy dund ci tund wi ne nekk situation yu metti lool maanaam papam ak yaayam bala ñoo lekk sax dañuy sonn fu ne dañ fay dugg saa yu nekk dañuy wër fu ne ngir am lu ñu dundee seen doom jii di Ngor saa yu nekk nag da ciy teg bëtam maanaam Ngor saa su ne day gis papaam ak yaayam sonn gën a sonn waaye muy jéem lu ne ngir génne papaam ak yaayam jooju ci situation yooyu ñu nekk maanaam dimbali leen ba seen dund gën a ñoŋ waaye saa su nekk rek Ngor mi ngi def lu ne ba papaam ak yaayam seen dund gën a ñoŋ ñu am nekkin bu baax papa jég yaay ji wëy ci coono yu métti yooyu ñuy dund bala ñoo ndékki dañuy sonn bala ñoo añ dañuy sonn bala ñoo reer dañuy sonn saa su nekk Ngor tamit mi ngi wut pexe ngir dimbale papaam ak yaayam yaafu sul benn yoon waaye papa jég yaay ji dañoo jàpp ni coono yu métti yi ñuy dund Ngor bokk na ci ñi leen ko teg ndax saa su ne danaan Ngor yow magum jëmm mu toll ni yow es bii sa fukki at ak juróom daanaka mat na maanaam 15 ans te saa yoo xëyee da ngay nekk ci kër gi wala nga wëri mënoo ñoo dimbali ci dara te yow su Ngor sa morom yi nekk ci dëkk bi yépp am nañ liggéey Ngor loolu daf koy metti lool Ngor saa yu xëyee tamit boole li ko naqari ak li ko neex di wër ci dëkk bi yépp ngir am liggéey bu mën a jàpp ba mën a dimbali ñaari wuy juróom yooyu waaye fu mu dem di wut liggéey kenn du ko jël ba mujj sax papa ji ak yaay ji nan ko Ngor dafa ay gaaf parce que li tax mënul am liggéey boobu ba léegi danoo jàpp ni dafa ay gaaf ndax fu ko jël ñu dàq ko fu mu demandé kenn du ko jël pour mu daal di liggéey loolu metti Ngor di si moom lool Ngor daal di lii dinaa ci sàkk pexe daal di génn dëkk bi dem ci beneen dëkk boo xamante ni sori na ñaari way juróom yooyu amuñu lu dul jékki-jékki di laaj ca Ngor gisuñu ko fenn xamatuñ ci moom dara ndeke Ngor dafa dem ba dëkk bu sori lool fii ñu nekk daal di dem di fa napp ak mer gi mereew ñaari way juróom yooyu fépp féete ci boobu la dëkk di fa napp ñaari way juróom yooyu bi ñu xoolee ba sonn gisuñu Ngor ñu mujj jàpp kon ne ni doon dundee ak seen coono yu metti lool ndax Ngor mi nga xamante ni moom lañ amoon comme doom daan ko sonal saa yu nekk naan ko ya nga ay gaaf ak lu nekk Ngor mer na ba gàddaay dem dëkk yu sori lool nekkatul seen wet Ngor bi mu demee ci dëkk ba mu nekk tamit di fa napp di dundee boole seek fi nga xamante ni foofu la doon fay location mu nekk lu metti li ci moom waaye teewul lekk Ngor mi ngi muñ waaye nag ñaari wuy juróom yooyu ginnaaw demu Ngor gi amaadan ci beneen doom boo xamante ni ñi ngi ko tuddee Faatu waaye Ngor xamu ci dara ndax moom gëj naa yëg ay xibaar yu jóge ci ñaari wuy juróom yooyu seen doom ju bees jooju di Faatu commencé màgg dëgër di liggéey ci kër gi di jàppale ñaari wuy juróom yooyu ndax moom it dafa gis ni papaam ak yaayam ay néew di doole leen Faatu tamit taxaw pour takk sërëm ngir jàppale ñaari wuy juróom yooyu comme ni ko Ngor doon defee saa su nekk muy dugg ci dëkk bi fu nekk di wut liggéey mais moom it pour mu am liggéey lu jafe lay doon Faatu saa yu nekk mi ngi jéem pour am loo xamante ni moom la mën a suturloo dimbali ci ñaari wuy juróom yooyu bi mu demee ba jaaxle mu tàggu papam ak yaayam ni leen dama bëgg a génn dem ci yeneen dëkk daani fa doole ngir sax ma am fa loo xamante ni dinaa ci mën a suturloo daat leen ciy dimbali bi mu waxee loolu papaam ak yaayam daal di koy ñaanal daal di ko foo jëm yàlla na fa yiwu yàlla jublu bi ñu ko ñaanalee ba pare jox ko yóbbal Faatu daal di jël ay bagaasam dem ci beneen dëkk ndeke dëkk boobu mu dem magam jooju di Ngor fa la nekk di napp moom it
di dundee bi mu demee di wër liggéey moom Fatou fu mu dem duñ ko jël fu mu dem duñ ko jël mu dem a dem ba si géej gi fekk fa Ngor muy napp te xamul ni magam la Ngor tamit xamul ni Fatou rakkam la mu wax ko moom Fatou ni ko man de damay wër liggéey ba léegi maa ngi ci dëkk bi di wër waaye mënumaa am ma bëggoon nga jël ma bu dee soxla nga koo xamante ni daf lay liggéeyal Ngor daan ni ko waaw fan yëpp soxla woon naa koo xam ne dinaa ko jël mu may jàppale si liggéey bii may liggéey si napp bi léegi man dinaa la jël saa yu ma napp jee ba ñëw rek ma daal lay jox li nga xamante ni moo di jëni nga daal di dem jaayi Fatou ni ko incha allah dinaa ko jéem dinaa ko def te du am benn loo xamante ni dina la metti léegi noonu continuer saa yu Ngor demee napp ji ba ñëw dafay jox rakkam jooju di Fatou dem jaayi buñ amee rek daal di séddoo saa yu napp jee ba ñëw moom Ngor daal di jox Fatou dem jaayi Fatou tamit lu mu am di yónnee li nga xamante ni moo di ñaari waajuram ya nekk dëkk ba benn jour ba ki nga xamante ni moo di Ngor jàkkaarloog Fatou ni ko gis naa ni ba nga nekkee fii di ma liggéeyal di ma jaayal ay jën ba léegi yar ak teggin rek laa gis si yow ku jub laa gis si yow ba tax na dama am cofeel si yow te su ma sañoon du yàgg dara ma daal di lay jël soxna Fatou ni ko loolu nga wax dëgg la waaye man samay ñaari waajur danoo sori lool léegi da ngay bàyyi su ma demee ba seeti leen waxtaan si ak samay ñaari waajur buñ d'accordé mu ñu nga yónnee ñu daal di ma lay may Ngor daal di def loolu Fatou bi mu ñibbee seeti ñaari waajuram yooyu waxtaan leen lam fay liggéeyee waxtaanee ki nga xamante ni moom lay liggéeyal di Ngor baax gi mu baax daal di wax ñaari waajuram yooyu Ngor moomu may liggéeyal sax dafa bëgg daal di may jël li nga xamante ni moo di soxna ñaari waajuram yooyu daal di ko yow de jikko yu baax yi nga wax ci kii yëpp xalaatoo mu lay ñaan ñu ko koy bañ a may kooku nag gaaw nu mu gën a gaawee yónnee ay mbokkam ñu daal la koy may Fatou daal di ñibbi si waat si dëkk bi mu nekkoon fi Ngor nekk daal di ko koy wax Ngor tamit waajul benn yoon demul waaye dafay yónnee ay nit pour ñu dem ñaanali ko Fatou mu yónnee ay nit ñooñu dem waxtaan ak moom daal di koy may Fatou soxna Fatou ñëwaat ci dëkk bi nga xamante ni fii la Ngor nekk di liggéey ñoom ñaar ñuy liggéey continuer Ngor bu nappee rakkam jooju di Fatou di jaay waaye nag léegi may nañ ko jabaram la ba nu séq sax ñoom ñaar ba am doom lépp ci dëkk boobu nga xamante ni fi la nekk moom Ngor ak rakkam jooju di Fatou biñ toogee ba ay jëmmi jamono yu yàgg lool ci seenub sëy benn bés ki nga xamante ni moo di Fatou daal ni magam jooju di Ngor yow de sama borom kër bu baax nga jikko yi rafet ni wër si borom kër yëpp gis naa ko ci yow waaye gis naa ni kat ba nga ma takkee ba léegi mësoo gis sama ñaari waajur te dafa jot ins bii ma bëgg ñu ànd suñ dëkk ba li nga xam ne fa laa jóge woon doon daan si fii doole ma présenté la sama ñaari waajur yii Ngor daal koy d'accordal mbir mu ne mel ñoom ñaar ñu xëy takk seeni bagage di mag ak rakk nekk tamit jëkkër ak jabar daal di ñëw si li nga xamante ni mooy dëkk bi bàyyi woon seen ñaari waajur yooyu biñ dikkee ba ci dëkk bi rek Ngor daal di xool daal ni dëkk bi de miim naa ko xam naa ko bu baax Fatou rakk ji daal ni ko kon mos ngaa nekk fii mu ne ko waaw fii xam naa ko waaye ba léegi Ngor waxu ko ni fii laa jóge dama amoon problème samay waajur ak déedéet ba léegi waxu ko dara ñu continuer ñoom ñaar ànd moom ak Fatou ba egg ci kër gi nga xamante ni mooy kër papa yi Ngor ak yaayam bi duggee ci kër gi rek Ngor daal di tiit lool ndax xam na ni fii la papam dëkk fii la yaayam dëkk bi demee ba jàkkaarloog seen ñaari waajur yooyu Fatou daal ni Ngor sama ñaari waajur yaa ngi nii kii mooy sama papa kii mooy sama yaay papa ji daal di jug yaay ji daal di jug tiit lool bi gisee Ngor xalaat fi ñu jaar ak moom Ngor tamit ci saase mu daal di daanu daal di xëm ndax biñ ko wanee ni ko ñaar ñii Fatou bi mu ko wanee ni ko ñaar ñii ñooy samay waajur Ngor xool ne tamit ñaar ñooñu mooy ay waajuram Ngor xalaat ni sëy na ak rakkam ji nga xamante ni ñoo bokk benn ndey ak benn baay si lu mu xamul loolu tax ba Ngor mujj foofu mu daanu fa la jaaree ñàkk bakkanam ndax lu yéeme lu doy waar ginnaaw bi mu wanee ginnaaw ay waajuram dellu si sëy ak rakkam te xamu ci dara mu nekk mbir mu doy waar moo xamante ni nit ku nekk mën nga see jàngee ndax jamono ji ñu nekk xeet yu mel nii dafa bari bokk gi di tas ba ku nekk ngi sëy ku ne te xamoo sax sa deret la wala lu manti doon lii la leen indiloon ci histoire Ngor
ak rakam ji di Fatou ñi ngi leen di ñaan bu dee di ngeen def bees bi la seen di les voix d'Afrique en wolof ngeen daal di abonné activer cloche de notification bi dinañu dimbali doo leen raté suñu benn vidéo jërë ngeen jëf.